dafa am benn xalaat boo xam ne nii dafay génnoon xalaat bi mooy gars yi dañoo am yéene yi weer wu dee ñu ko man te mën koo joxe te yàlla tax maanaam su ma waxee loolu mooy du luñ forcer kenn ku ko joxe na ko joxe rek te yàlla tax te suñ tubaab mi ñu liggéey tax mooy weer wu dee kenn ku ko mën nga yëkkati 5000 francs daal di koy teg ci bërëb maanaam jox ko am na ñu ko yor yaakaar naa suñu alimar moo ko yor naan nañu xool ñu ci toftal weer wu dee ba mu man 4 weer dañoo jàpp ne nag bu ñu amee benn effectif bi ci ñu ko man moo xam ñuy jàng ñoo xam dañuy jàng wala ñoo xam jànguñu ñoo xam ñu ngi si biir Sénégal wala ñoo xam ñu ngi feneen bu ñu amee benn effectif boo xam ne nii loolu dinañ ko man fii ak 4 weer mën nañoo atteindre objectif bi mooy 700000 maanaam téeméeri junni ak ñeent fukk mën nañ koo am ci loo xam ne ni mën naa bañ a metti ci kenn kon projet boobu lañ lancé nañ ko nag weer wii dañ koy démarrer moom néew ñu si di si mbaxar yàpp kenn waaw ku mën def ku mënul nga kalmu ci bu commentaire sax soxlaaw ñu ko ci ku munta def génne sab 5000 joxe soxla ñu sab commentaire wala boo ko mënul nga xool loo xam ne ni mën nga ko ngir participer bokk ci nga def ko waaye daal li ñuy bañ mooy ay gars yi mënoon nañoo nii naa nga ma ko woon kii loolu moom soxlawuñu ko waaw ndax am na bu njëkkoon a démarrer boo xam ne nii daanaka la taxoon mu taxaw loolu ca la bokkoon am na gars yoo xam benn rek moo leen ci dese woon jotoon nañoo joxe 15000 francs jotoon nañ ko joxe mais lépp dañ ko mujj bàyyiwaat mu dugg si daara ji te ban demee ba programme ba mu taxaw bu leen neexoon ñu ne ko nañ delloowaat waaye mbir mi noonu la mooy ku nekk wërsëg bi ngay am da ngaa war a jàppe ne lii Sëñ Tuubaa la ko jox te man noonu laa ko jàppee waa jàpp ne Sëñ Tuubaa ñuy jox suñu wërsëg wii nii moo ñu koy jox li mu doon wax naan di rootee ci man di sotti si man rek kon loolu daal moom mooy projet bi ñu ngi leen si soññaat bu baax a baax di wax ne defaluñu ko Alimar defaluñu ko Fallou Kébé defaluñu ko Bàcc Jeng kan lañ ko defal Sëñ Tuubaa tax ñuy jaayante Sëñ Tuubaa nag li may wax gars yi nee naa leen Sëñ Tuubaa test kenn du ko jàpp si test dama koy testé déedéet yi ñuy wax yëpp ci kéemtaan yi ñuy wax ci mag ñi ba léegi nii am na ba léegi nii daa am ba léegi am na waaye du test déedéet da ngay jaayante nga door di gis loolu daal mooy kii bi ku ko mën a jàllale tamit ku mënul te nga mën koo jàlle gis benn waaye boo xam ne nii mën na tamit nga jàll ko ci moom loolu dong la ku mën a joxe lépp tamit d'un seul coup nga joxe ko 20000 francs nga joxe ko loolu daal loolu mooy projet bi kon daal ñu ngi leen si soñ bu baax di wax ne nañ ko bàyyi xel